Ku xam Sénégal di dëkk jàmm di dëkk teranga li ñu wax cousinage à plaisanterie dafa tàmbalee deñ magub réew mi lu ñu jàpp mooy léegi ndaw réew mi dañoo wàcc seen ànd te teg si yaradiku moo tax loolu nga xamante ni suñu maam yi bàyyi woon nañu ko dafa commencé deñ mooy kalante diggante waaso yi di saxal jàmm réew mi dafa deñ si biir réew magum réew mi jàpp nañu dañoo war a fësal loolu de suñu réew bu ñu bëggee jàmm ji daal di mën a wëy ci suñu réew ñu dem def taxaw seetlu ci digle yi nga xamante kilifa yi wax nañu ko. lu yàlla santaane la cosaan bu yàgg la dem na ba ci sant ak sant dem na ba ci xeet ak xeet dem na ba ci nit ak doomu bàjjenam dem na ba ci nit ak doomu nijaayam loolu lépp dañuy kalante kal nag lu yàlla gërëm la. aada bu yàgg la daal donc lu yàlla gërëm la te yàllaa ko fonkal boppam aussi daal kal diggantey kal ñu mel ne Jóob ak Njaay ñu mel ne Jóob ak sën bi masla wala leneen moo fi nekk parce que loolu lépp ay affaire masla ak ay affaire nit ñi gën a am rapport gën ñu kii wala leneen rek gën a bëggante gën a soppante. mën naa am fii mu ne génération bu bees bi ñoom loolu dañ ko xamul nit ki aussi lu mu xamul xam nga mënu ko xam nit ki loo xamul rek xamoo ko wala leneen. mais peut-être comme nii ngeen def nii di si def ay kii wala leneen muy jaar dans les médias wala leneen dina tax nit ñi gën ko xam bu ko defee nit ñi aussi dañ ko bàyyi xel nit dina jaral yenn xale yi ñu laaj par exemple boo santee nii nga ne leen nga ne boo xamul la lan mooy sa kal nga laajte ko comme ki sant Seck xam laaj xam ne ki sant Guèye mooy kalam wala leneen donc dina tax bu gisee ko sant Seck wala leneen mu masla ak moom mu kii ak ainsi de suite. bon loolu nekkoon na loo xam ne vraiment lu neexoon la lu neex la ba tey sax. parce que li olof di wax rek ndox fam daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp mais xale yi léegi ñoo dundatul loolu parce que li tax dundatul loolu dañ topp viwu tubaab yi ba mu ëpp te loolu suñu cosaan la ñun dañ ko war a topp di ko dund ñu xam looy lan parce que loolu dafa neex man par exemple séeréer la dama war a kalanteeg tukulóor yi wala kalanteeg joolaa yi mu doon loo xam lu neex la nga koy dund parce que loolu bu ñu ko doon dund rek Sénégal day neex mais xale yi dundatuñ ko actuellement. li ma la wax léegi dañuy topp viwu tubaab yi xam nga rek dañuy toppandoo tubaab yi ba mu ëpp te ku boo royee rek dàq te ñun waruñu roy ñoo ñun dañu war a roy li ñu suñu maam yi bàyyil ñu dund ko moom moo ëpp doole ci ñun quoi. rek li suñu maam yi doon dund ñu jéem ko xoolaat même bu ñu mënta jël lépp à 100% parce que xam naa ni jamono day dox mais ñu am loo xam ne loolu lañ ci jël rek lu mel ni problème mu kalante bii ngay wax ni nañ ko delloosiwaat parce que lu neex la dafa neex dara dàq ko. ma romb la tey ji nga doon tukulóor ma ñëw kalanteeg yow ne la ay tukulóor bi laa yaa bon nga ne ma non yow séeréer bi yaa gën a bon affaire yooyu xam nga loolu dara dàqu ko day tax ni bu fekkoon yow dama ñëw pour indi beneen détail suñu diggante sax boo defee noonu dag may wàññi. ni ñu ko diggandoowee nañu gën a boole xel yi te doon benn ngir jàmm mën a sax ci suñu réew.